bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokk yi ñuy déglu te di ñu dégloo fii ci Alamal TV ñoo ngi sant suñu boroom bu baax ci xéewalam yu bari nga xam ni mi ngi koy tuur ci ay mbindaafanam di jullee ka sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di amaat beneen taxaw seetlu ci pencum jullit ñi rawatina ci waxkat yi nga xam ne dañ leen di askanale diine ñu tuddee leen ay imaam wala ay ustaas wala ay sëriñ daara wala sax ay sëriñ ñu am lu ñu gendeeku loo xam ne man ak yéen ñoo ko bokk ñu war koo nag dut baaraam ba ñi nga xam ne xam nañu ne ñoom noonu lañu mel ñu moytu ko génn ci buddeeku ci ba mu set wecc bala ñoo dajeek suñu boroom subhanahu wa ta'ala mbokki jullit yi nit ku mën a doon bala nga wax lenn la ngay wax danga ko war a peeg wala nga xam ko waaye li ñu seetlu jamono jii ci ñi ma tudd muy ustaas yeeg sëñ daara yeeg imaam yeeg sëriñ si bari na koo xam ne liggéeyam daf ko jëmale ci waxal lislaam ña ngay ubbi ay page TikTok ña ngay ubbi ay page Facebook ña ngay sax ubbi ay chaîne YouTube ne dañuy waxal lislaam te fekk xamuñu ci lislaam lu dul turwa jànguñu alquran jànguñu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul dañuy dégg fee dégg fii dégg fële dajale bu ñu àddoo ci benn laaye nga xam ne jànguñu bu ñu àddoo ci benn xadiis nga xam ne jànguñu te léeg-léeg nga gis kenn ci ñoom nekk ci ab plateau ñu koy laaj ci diine muy àtte naan dagan naam daganut xaram naam xaramul loolu nag li koy yóbbe nit ñett rek la bëgg siiw bëgg buzz waaye bëgg bokk te mbokki jullit yi ñett yi yépp feebar la doy waar yoo xam ne mi ngi dal ñu bare si ñooñu ma tudd mbokki jullit yi bëgg buzz kañ la fi xew bëgg siiw kañ la xew waaye bëgg bokk kañ la xew demal nga siiw ci leneen demal nga bëgg buzz ci leneen waaye demal nga bëgg bokk ci leneen te nga bàyyi diine yàlla ji nga xam ne jàngoo ko diine yàlla ji nga xam ne ni peegoo ko waaye diine yàlla ji nga xam ne xamoo ko am na ci ñoom ñoo xam ne sikkim bu jekk moo leen ko yóbbee am na ñoo xam ne tur wu siiw moo leen ko yóbbee ba sax léeg-léeg nga gis koo xam ne ferul ijj ñu koy géewal géew boo xam ne ni nee na day firi alquranul karim mbokki jullit yi loolu musiba la wala taqfu ma laysa laka bihi ilm suñu boroom moo ko wax bala kenn fekk ngay wax loo xam ne xamoo ko l'islam bi de
li mu nangu ci réew mi lenn nanguwu ko xamoo di wax l'islam dong moo ko nangu ci réew mii ci Sénégal lépp loo xam ne jàngoo ko ñu fekk la nga say wax soo moytuwul prison ngay fanaan waxkat yi léegi bari nañ lool waxkat yi léegi bari nañ lool yaa ustaaz yi bari nañ lool yaa imaam yi bari nañ lool te wax dëgg yàlla l'islam boo ko jàngut jàngu mu xóot danga war a bokk ci ñi noppi tey déglu tey laaj waaye nag comme que dañoo dëkk ci réew moo xam ne lu waay def baax na lu waay wax baax na amul contrôle ci dara rawatina ci diina yàlla ji subhanahu wa ta'ala loolu moo tax lii am ci penc mi waaye nag nañu bàyyi xel dajeeg suñu borom subhanahu wa ta'ala lépp loo xam ne xew ne fii danañ ko nettali fële ëllëg yawmal qiyaamati kon yow mi jàngul diine demal nga def leneen te nga bàyyi diine yàlla ji bàyyil diine yàlla ji léeg-léeg ma dégg koo xam ne dañ koy tuddee ab ustaaz wala sëñ daara wala imaam waaye damay yéemu ci yàlla damay yéemu ci yàlla te day ànd ak fit ànd ak fit ànd ak fit yàlla na nu yàlla defar yàlla na nu yàlla defar yàlla na nu yàlla defar te yàlla nu yàlla musal yàlla nu yàlla musal ci ñett yooyu nga xam ne wax naa ko sànq mooy bëgg a siiw bëgg buzz bëgg a bokk yàlla nu ci yàlla musal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh